alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi fi teew yépp ginnaaw bi ñuy sant yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi incha allah tey jii ñu fas yéene dalal suñu gan gu tedd gi ñu koy wax sëriñ Xaadim Sey wala Cheikh Ahmad Bamba Sey moom tamit muy yëngut rek ci wàll gi nga xam ne ci la muassasatul Wafa bi huquqil iman di yëngut tey nag mu fas yéene ànd ak ñun ngir baaxeñu lu am solo muy jihaadu Seyxul Xadim muy jihaad ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon na ko jihaad moo xam dafa jëm ci wàllu roox moo xam dafa jëm ci wàllu xam-xam moo xam dafa jëm ci wàllu culture moo xam dafa jëm ci wàllu social moo xam dafa jëm ci wàllu économique loolu nag li muy firndeel moom mooy suñu jëwriñ jooj di Seyxul Xadim si Ahmad Bamba amul genn wàll goo xamante ne nit ki dana ko yittewoo ci ak dundam te wàllu googee defu ca la nga xamante ne moo ko war andiwu ca loo xamante ne bu ko nit ku jëfandikoo dana ko jariñ loolu nag incha allah moom lañu sëriñ bi war a baaxee tey jii incha allah bala ñu koy jox kàddu gi rek ni ñu ko baaxoo def ak mbokk yi nga xamante ne ñoo fi jiitu woon dañuy xamle tuuti rek ci ay jaar-jaaram ci wàll gi nga xamante ne moom lay yëngutu muy xamlu ak xamle mu jànge njàngam mu njëkk te mooy cycle primaire ak secondaire ci Thiès ba foofu ci Thiès ci lycée Malick Sy foofu la amee baccalauréat ginnaaw bi mu amee bac la jóge foofu ci Thiès dem ci université Gaston Berger bi nekk Ndar foofu la jànge ba am licence am fa tamit maîtrise ci wàllu anglais ginnaaw ba la jóge foofu dugg ci daara ju mag ji nekk Ndakaaru ñu koy wax école normale supérieure nga xamante ne foofa la ñuy tàggatee jàngalekat yi foofa tamit jaar na fa tàggatu fa ba mu fa génnee ñu nommé ko mu nekk ab professeur ci benn lycée bu nekk Thiès ñu koy wax lycée Ahmad Ndak Seck muy jàngale foofu ci atum 2009 ci la delluwaat ba tey ci université Cheikh Anta Diop bi nekk Ndakaaru ngir rek gën a yokkoo xam-xamam jàng foofu tamit ba am fa li ñuy wax DEA depuis 2011 nag la jógewaat fii ci Sénégal dem fële ca États-Unis d'Amérique foofa tamit mu nekk fa di fa xamlu rek lépp ngir gën a yokk xam-xamam ci wàll yi nga xamante ne ci lay yëngut waaye nag njàngum tubaab moomu gàllankooru ko ci mu xamlu li mu war a xamlu ci wàllu diineem ndax bu dee ci wàllu diine ji tamit jaar na ci ay sëriñ daara yoo xamante ne jàng na fa ci ñoom ba xamlu fa lépp loo xamante ne war na koo xamlu ci wàllu diineem njëkk a jaar ci ku ñu wax sëriñ Abdou Khadir Siis foofu ci Thiès jàng fa ay lenn ci téere diine yi ba tey tamit jaar fii ci daara ju mag ji nekk Touba muy kër sëriñ Souhaïbou Mbacké nga xam ne borom xam-xam yu mag yu baree bari jaar nañu foofu moom tamit jaar na foofu ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mame Balla Bousso lépp rek ngir xam lu wàllu diineem ba tey tamit ci biir yëngatu yooyu yemul rek ci jàng xañ na ak jàngulu ak jàngale waaye dana faral tamit di def ay bind dana génne am na ay majalaat yoo xamante ne dana ko faral di génne depuis 1997 ba léegi mi ngi génne loolu am na sax benn journal bu ñu daan wax majalatu Xelkom
moom mii génne na ko lu man ñetti at. fële mu nekk tamit di États-Unis nga xam ne dafa nekk ngir yokk xam-xamam gàllankooru ko ci yëngutu yi nga xamante ni mi ngi koy yëngutu ci wàllu diine ak ci rawatina ci yoonu murid ndax journée Cheikh Ahmad Bamba boobu nga xamante ne at mu nekk dañ koy def foofu ci États-Unis moom mii dañ koy def foofu ci Washington ci biir États-Unis moom mooy ki nga xamante ne conférence bañ fay def ci wàllu anglais moom mooy ki nga xamante ne moom mii moo koy def kon su may tënk ci gàttal rek lii bokk na ci lenn ci ay yëngutoom kon incha allah ni ma ko waxee ci njàlbeen tey jii dafa ñëw ngir baaxeñ lenn ci jihaati Cheikhul Khadim ni ma ko waxee léegi incha allah danañu xamal aslëf ci jihaat boobu ci wàllu ruux ak ci wàllu culture ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu social ak ci wàllu économique ni ma ko waxee léegi rek loolu day firndeel ne Cheikhul Khadim dafa yittewoo woon defar doomu aadama bi ba lépp loo xamante ne doomu aadama bi dana ko yittewoo ci addunam rek lam ko ca war a xamal lam ca war a andi na ko ca ba bu ñu ko xamee suñ ko jariñoo incha allah dana nekk suñu njëriñu tey ak suñu njëriñu ëllëg kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ bi yàlla na ko yàlla defal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi allazi alquranu qad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula rabbal wara laka almahaamidu fasal ala alladi man iktafa bihi wasal bugyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi bi alihi wa sahbi ahli alqadri wa taabiciina washrahan li sadri waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam qinil bala wa durra aynin wa kalaam wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam habli salaamatan wa hifdan ya salaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi tàmbalee ci di nuyoo ak a ziyaar sëriñ a cheikh a sidi muxtaar xalif général des mourides yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te dëpp ko kàttan ak tawféex ba lim yéenee liggéeyal cheikhul xadim mu liggéey ci lu kawe njort. ñu ngi nuyoo ak a ziyaar sëriñ cheikh xadi Mbakke mii nga xam ne nii mooy borom daaru tey ñu ñëw ci dëkk bu sell bii di Daarul Muxti ngir ànd ak yéen ci liggéey bi ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax di ziyaar njabootu a Cheikh al Ibrahima Faati gépp ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax rawatina ci weeru Ramadan bi di weeru màgg di ziyaar it sëriñ Cheikhouna Mbacké ñi toog ci jotaay bi ibnu sëriñ Hamza Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati di ko nuyu di ko ziyaar muy jëmm joo xam ne ni xamante lu yàgg ëpp na ñaar fukki at yaakaar naa tudd ngeen fi sànq jamono yi may nekk Touba di jàng ci Mamballa Bousso nekkoon ci kër sëriñ Fallum sëñ Chouaïbou yaakaar naa ni booba ñu nekk ci kër sëriñ Abdul Xaadir mu sëriñ Abdul Ahad nekkoon nañ fa ci jamono boobu ab diir ñoo ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare sëriñ Ahmadou Mbacké mii bokk ci liggéey bii ñu koy ziyaare bu baax moom it ci bis bi ak ci liggéey bi nga xam ne nii boole nañ ma ci mu jaare ci ñoom ñaar ñooñu di sëñ Cheikhouna ak sëriñ Ahmadou Mbacké di ziyaare mboolem kilifa yi nga xam ne nii teew nañ ci jotaay bi di ziyaare wóllëre wi di sëriñ Lamine Touré moom it liggéey bi njëkkuñu koo ànd tey jii ñoo ngi nuyu mbokki jullit ak mbokk taalibe yi fi nekk yépp ci jotaay bi
di leen ziyaare di leen tatagal ci lu màgg lii nga xamee ni taxawal ngeen ko ñu war a fas yéene tey waxtaan ci benn mawdu boo xam ne nii bu am solo la waaye bu dëppook jamono la ak méngook actualité muy loolu di tubaab di wax de mën nañu wax ni c'est une actualité brûlante muy jihaad di ci waxtaan ci jamono ji loolu it li ko waral mooy xam ngeen ni baat la boo xam ne nii dañu koo jël baatub jihaad ñu baree bari ci àdduna bi di ko jëfandikoo te abbal ko benn prix rekk mooy xeex jël ay ngànnaay tuur deret te dinañ ci ñëw ci kanam sëriñ bi xam ngeen ni bi nga xamee ni bind na xasiidam googu di yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu boo demee ba ci biir day wax ni bi ko tubaab bi ne da ngay jihaad mu ni wax ngeen dëgg damay jihaad waaye man nag sama jihaad ngir jëmmi suñu borom rek moo tax ma di ko def inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu yaakaar naa ni muy ñaari baat yoo xam ne nii ñaari baat yu mat a taxaw la di ko jàngat saa su nekk ngir man cee génne ay xam-xam yu bari ak war ñoo juri ñuy koy jëfee muy al ilmu wa tuqaa di xam-xam ak ragal yàlla yaakaar naa lii ngeen tàmbale ci at yi yëpp muy bu weeru koor wi tàmbalee ngeen di def ay conférence di dundal xam-xam loolu bokk na ci jihaad jooju nga xam ni moom la sëñ bi waxoon kon ñoo ngi leen ciy tatagal bu baax di leen santit bi ngeen ñu ci boolee ñuy wax ni baatub jihaad baatub arab la boo xam ni moo ngi jóge ci jaahada muy firi def ay coono maanaam xanaa def ay faire des efforts daal ay effort ak ci di taxawal diine def ay effort ci sa diine di def ay coono ngir yokk sa ngëm-ngëm yokk sa xam-xam yokkit sa ragal yàlla yokk sa tawxiid ak defit demit ay coono yoo xam ni da nga koy def ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala di dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di liggéeyal doomu aadama yi ci li nga xam ne moo leen jariñ ci seenug dund ak ci seenug diine muy baat boobu nga xam ni ni ma ko waxe woon ci njëlbeen bi ñu bari ci jamono ji gis ngeen ay yëngu-yëngu yu bari ñu koy askanale ci wàllu terrorisme ndax terreur lay jur mooy tiitaange mooy dem benn barab nga dem fa wàcce fa bomb walla nga rey ay nit daaneel ay bâtiment te dara jubluwoo ko ci lu dul ña koy def dañu ni dañuy jihaad ci yoonu yàlla ndaxam moos wa jaahidu fi sabilihi moom ñëw na ba tey ci alxuraan suñu borom di wax ne na ngeen di jihaad ci yoonam bi waaye ndax jihaad ci suñu borom dañ ko war a tënk rek ci benn maana ndax lenn rek la war a firi loolu it lu ñu mat a taxaw la di jàngat xam ngeen ni sëriñ bi muy ñëw ci jamono ju xat la fi fekkoon jamono ju tilim ju lëndëm da ngeen sëñ Moussa Ka wax ko ci wala faram boobu mu wax ni ay caaxaan ak i sabar ak yooyu rek ñoo fi nekkoon sëriñ bi ñëw ngir dundal diine ngir nekk yeesal diine mooy ngir def tajdiid nga xam ne moom mujaddid la woon nga xam ne bi muy ñëw fekk na fi ay nitu yàlla wala fekk na fi ay nitu yàlla ak ñeneen ñoo xam ne damit nu manti demee ñoo ngi doon yëngu ci diine ak di wootewoo ak taxawal diine ba tax yóbbu leen ci ñu doon xeex ci jamono boobu ci jël ay ngànnaay ci jamono boobu loolu yaakaar naa ni am na ñetti xeet bu ñu sukkandikoo ci boroom xam-xam boobu ñuy wax David Robinson
moom ci université Michigan la nekkoon, professeur histoire la bu mag boo xam ne bind na ci yoonu murid lu baree bari ñëw fii Sénégal gëstu fi ba tàyyi. boo demee ci téereem boobu muy wax Path of Accommodation wax na ci nii ci page wala xët fukk ak juróom-benn jëm fukk ak juróom-ñaar page 16 17 wax ni ci jamono boobu mu ni sëriñ yi fi ne woon ñetti xeet lañu woon ci seen doxalin. moom David Robinson dafa wax ni the first was maintaining distance from the centers of power while maximizing the autonomy of one's own Muslim community. The second was participation at the courts of the ruling class as counselors, judges, and imams. The third was the determination to change the system through the jihad of the sword. mu wax ni ñetti catégorie ñetti xeet ñoo fi nekkoon ci sëriñ si. bu njëkk bi mu ni dañoo jëloon seeni distance ci wàllu nguur ak wàllu politique wàllu àdduna du mooyu ko, waaye tamit fexe ba umma islamique bi muy communauté islamique bi ñu am doole, am autorité, am influence ci dëkk bi ñu nekk di bi ñu nekkoon ñu koy wax Sénégal ci jamono boobu, Sénégal colonial la jamonoy colonisation bi la. ñooñu dañoo dumóoy woon tubaab yi ak cedd yi fi newoon ak luy nguur, fexe ñoom toppatoo seen diine dundal ko. mu ni mooy bu njëkk bi, jotewuñu ak dara waa nitu àdduna yi. mu ni ñaareel bi nag nee na ñoom dañu doon nekk ci kër buur yi, noonu ko sëñ bi waxee, ci buntu buur yi di jaxasoog buur yi diine yi ak buuri àdduna yi ak tamit tubaab yi fi nekkoon ci jamono jooju, nekk ak ñoom di mudaaranteeg ñoom, nekk ay juge ay lu ñuy wax qaadi qudaat ak ay conseiller ay imam. ñooy ñaareelu xeet bi. ñetteelu xeet bi mooy ñi nga xamee ni tamit dañu ni woon faw dañuy taxaw rek ngir jaamaarloog tubaab yi, xeex ak ñoom, jël ay ngànnaay ngir changer système bi. ci loolu David Robinson tuddee jihad of the sword, maanaam jihad par l'épée, nga xam ne dañuy jël ngànnaay di xeex. bu ñu seetee kon ñetti catégorie yooyu day daal di leer nañ ni sëriñ bi bu fekkee am na fu ñu ko waroon a classé, fu ñu ko waroon a dugal ci ñett yooyu, bu munta ñàkk kon ci bu njëkk bi la ñuy wax, mooy ñëw nekk ci suñu borom rek ak ci yonent bi salaahu salaam, ak fas yéene yeesal boobu ma waxoon mu fas yéene nekk. dinañ ci ñëw ci kanam incha allah. bokk na nag ci ñi nga xamee ni jëloon nañu ay ngànnaay ci jamono boobu, am na ñoo leen ci xam ñu bari. ki ci gën a siiw di El Hadj Omar, moom it di woon walli wu mag, di nitu yàlla boo xam ne nii xeex na lu bari ci lislaam ngir taxawal ko ci jamono boobu. bokk na ci ku ñuy wax Mamadou Lamine Dramé, bokk na ci ku ñuy wax Amadou Cheikhou, bokk na ci ku ñuy wax Maba Diakhou Ba. ñooñu ñëpp ci ñi gënoon a siiw ci jamono boobu, ñooñu bokk na ci ñu doon jël gànnaay. waaye sëriñ bi moom bi mu jugee rek xam ngeen ni daal di dem ci dëkku waajuram bu tedd boobu di sëriñ Muhammad, ñu gën koo xam ci sëriñ Mamor Anta Sali, muy moom mi nga jëmm jooju ju baax jooju nga xam ne nii moo sañcoon Mbàkke Kajoor. xam ngeen ni sëñ bi foofu la daal di dem ba fi sëriñ Mamor Anta Sali jugee ba am at, toll ci at ci la sos yoonu murit. mu tuddee ko yoon boo xam ne nii ngir ku nam ma jëm ci suñu borom la. ba mu sosee yoon wi ci 1883 daa di tàmbalee tarbiya nit ñi. xam nga yonent bi salaahu salaam feeñu ko wax ko ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bihi. na nga leen yar sa ñi nga àndal ci himma, ay tarbiyatu bil himma, te bañ leen a yar ci njàng rek. loolu it ñu bari ci ñuy waxtaan dañuy xasab wala turabbihim bi darsi faqat bi dañuy wax rek wala turabbihim bi dars, bàyyi noonu. waaye faqat la wax, nga xam ne bu mu ca yem, bu yem ci bu leen di yar ci njàngale rek, ndax sëriñ bi musta bàyyi njàngale ba nga xamee ni dem na ca jamono boobu ba mënatu ko, daa di sàkk ay jëmm yoo xam ne ñoo ko ca wuutu, moom mu féete maanaam loolu ñuy wax tarbiya ak defar doomu aadama, ngir li nga xam ni jàng moom la doon jariñ it loolu mu def ko ca ñoom. ndax xam-xam li muy jariñ moom mooy jëfee,
boo ko jëfee ak boo ko jëfewul lépp loolu lay jariñ bu fekkee la xam-xam di jariñ nag yow fexe nga ba ne ca loola loolu rek la xam-xam di jariñ mooy hëdëf bi. su ko defee ku demee ni sëriñ Daam Abdourahman Lo xam ngeen ni moo ko féete woon ci alxuraan di ko jàngaleel sëriñ Ibrahima Fatimi maam Thierno Ibrahim ak sëriñ Mbacke Bousso nekk ci jàngaleel xam-xam bi radiyallahu taala anhum kon loolu yàgg naa ne yàgg xam ngeen ko bu baax a baax te conférencier yàgg nañ cee wax. kon ñu xam le ni rek bi nga xamee ni ci Mbàkke Kajoor googu nekk na fa ba def fa ñetti at la mu bëggoon ci tarbiya bil himma mënu ko woon a def ndax gàllankoor yi bari nit ñi tàmbalee ñëw daara ji tàmbalee jaxasoo mu bàyyi leen fa dem ci penku bi ci la sosee dëkkam bu njëkk ñu koy wax Daaru Salaam ci 1886 mu tuddee ko Daaru Salaam kërug suñu borom bi nga xam ne nii bokk na ci ay turam yi assalaam muy jàmm. xam ngeen ni loolu rek done na li tubaab di wax signal fort ci wax ni moom kon ku teel a bëgg jàmm la ndax dëkk bi mu njëkk a sos bi mu ko sosee da koo tuddee Daaru Salaam kërug jàmm kon nga xam ni moom jàmm la mus di bëgg moom la mus di woote moom la mus di dund moom la mus di digal ay njabootam ak i taalibeem bi mu demee demit ci Daaru Salaam ba sanc ko xam ngeen ni ñaari at la ca teg ñëw sanc dëkkam bii di ñuy wax Touba. mu nekk fa ngir dundal sunna si Yonent sa ni mu ko waxee Touba xarasahullah taala bi jaahi man haajara qaa'ilu ilayhi li ihyaa'i sunnati sallallahu taala alayhi wa sallam Touba ma nga xam ne nii moom dafa gàddaay noonu la ko waxee ne Yonent bi gàddaaye woon jóge Màkka dem Madina moom mu gàddaaye woon dem Touba ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam foofu it xam ngeen ne yu bari xew na fa yoo xam ne nii dañ koy jël ndax dañoo bëgg a ñëw ci jihaad bi ci la jógee Touba googu nga xam ni def na fa juróom-ñaari at ni ko Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu nettalee bi mu fa jógee ca la nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ni feeñu ko ci jàkk ji ci Daaru Xuddoos histoire bu gudd la Sëñ Abdoul Ahad nettali na ko yaakaar naa ñu bari ci yéen dégg na ko foofa kon la liggéey bi dëgg-dëgg tàmbalee Yonent bi xamal ko ni ko dina la boole ak say nooni jamono muy tubaab yi ngir liggéey bii nga bëgg moom ci ñoom la ko ci yàlla ci ñoom la koy jaaralee ci ay nattu lay doon ak i tartar yu méttee mu jóge foofu Touba kon ngir génn fa ngir war a dem liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la demee ca Mbàkke Baari googu xam ngeen ni foofa la tubaab yi nag tàmbalee di def ay rapport ci wax ni moom de dafay def jihaad lu ñuy wax guerre sainte maanaam jihaad ci ay ngànnaay booba ñi ko contrôle ñi ko opposé woon dafa bari du woon rek ci tubaab yi amoon na ci tubaab yi amoon na ci ceddo yi damit nga xam ne ñoom it dañ fee nekkoon yore ay nguur su ndaw nekk ci administration coloniale di leen liggéeyal am na ci ñoo xam ne nit ay buur la ñu nekk seeni fi bopp waaye bi ñëwee sëñ bi tàmbalee woote yoonu murit dégg nga mbooloo mi saa su nekk di yokku daara yi di gën a bari muy sos ay daara ñuy dundal lislaam di fekk la nga xam ni moom la Yonent bi nekkoon ñu di ko gën a dundal di yeesal diine nit ñëpp nag màbb dem wuti ko loolu jur ak tiitaange ak kiñaan ci xolu tubaab yi ak ca ña fa nekkoon ci jamono boobu ñu leen di wax ay nitu diine ci wàllu ceddoog yooyu yëpp ak ci ñeneen ci sëriñ sa fa nekkoon ñenn ca ñoom ñu boole kook tubaab yi ñoom ñëpp wax ni daal moom ba mu ñëwee ba léegi amuñu jàmm ndax boo demee archive nationale di nga fa gis rapport yu bari yoo xam ne def nañ ko ci wane ni ñoom ñoo ngi doon ñaxtu ñoom autorité locale ak coloniale yooyu di wax ni sëriñ bi daal ba mu ñëwee ba léegi amuñu jàmm ndax taalibe yi nga xam ne ñoo leen yilif ñi ay administré mënatuñu leen a wax dara ñu def lu leen sant ñu lànk nangootu ñuy joxe impôt du ñu fay taxe ndax ay addiye la ñuy joxe sëriñ bi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba la ñu gëm moom daal lu mu leen digal ñu def lu mu tere ñu bàyyi ñun nag suñu nguur moo ngi waaj a daanu. tubaab bi tamit xam ngeen ni ci jamono boobu lu ñuy wax colonisation tàmbale na bay bëgg a jeex nekk ci phase terminale ndax 1895 boobu fekk na sax moom mu jeex takk ba colonisation sampu ndax ñi fa nekkoon ci buur ay Lat Joor ñoom ñëpp xam ngeen ni daanu nañu tubaab bi nag sampu fi bu baax a baax loolu moo indi rapport yooyu ñu doon
tuumaal sëñ bi di ay rambaaj ay yàqkat di wax ni sëriñ bi dafa day waajal ay ngànnaay ngir xeex. loolu rek yaakaar naa ni am na rapport boo xam ne nii ku ñuy wax Leclerc commandant Leclerc moo ko def ci 10 juillet 1895 wax na ni ca rapport boobu sëriñ bi de moo ngi def lu ñu ay prédication mooy ay di def xutba di waar nit ñi loolu ñu def ci jàkka yi jumaa yi maanaam di soññ nit ñi di leen xutba di leen waar ci diine ak di leen wax ni leen ca la ñu wax ñoom ni da leen wax ni leen na ngeen jihaad xeex ak tubaab bi. loolu bokk na ci yàq-yàq yu nga xam ne nii wax nañ ko sosal ko boole ci wax ni tamit yemul ci loolu dafay denc ay ngànnaay ci biir këram ngir waajal la nga xamee ni moom la ñu ko jiitu woon doon def muy xeex. bokk nañ ci di wax ni tamit ca Leclerc ci rapport 10 juillet 1895 ba wax ni junniy murit pare nañu noppi nañu ngir taxaw ngir jàmmaarloog tubaab bi te junniy murit yooyu yëpp sëñ bi rek la ñu gëm lu mu leen digal ñu def lu mu tere ñu ba. loolu def nañ ko ca rapport boobu ba yónnee ko ba ca gouverneur général mu jot ci. xam ngeen ni 10 août 1895 la sëñ bi tase ñoom ca jeewal fekk mu am ndigalu bàyyi ko ci boromam ngir dem ci wuy ci tubaab bi loolu xam ngeen histoire bu guddee gudd la waaye dañ ciy wax rek li ñu yitteel ci jamono jii. teewul 10 août boobu la jóge jeewal ànd ak Leclerc dégg nga waa commandant Leclerc ak i gaayam ñu ànd foofu jalañ ñu ñëwee Louga jaar Ndar yooyu yëpp histoire yàgg ngeen koo dégg ba ci ni mu ñëwee bureau Ndar ba ci julli googu mu fa def 5 septembre rek yooyu yëpp. waaye xam ngeen ni ba tey ngir wane ni tubaab bi laata sëriñ bi rek waxuma la dem ci géej gi laata lu ñoo taxawal conseil privé 5 septembre 1895 tubaab bi ñoom defaat nañuy rapport wane ni loolu ñu ko doon wax de xam nañu amul. ndax rapport bi ma leen di bëgg a wax ki ko def mooy Merlin moomu nga xam ne moo doon directeur politique dégg nga bu administration coloniale directeur des affaires politiques def na ko yónnee ko gouverneur général mooy ki yilifoon Sénégal gouverneur bu Sénégal wax ko ni ko rapport boobu moo ngi ko def ci 29 août 1895 kon xam ngeen ni 29 août daanaka tegaat nañ ca ay fan yu bari ñu doog a taxawal atte boobu nga wax ne dañu doon wax yéen ni dañ koy atte te ñoom ñoo koy atte ñooy avocat bi ñooy juge bi ñooy lépp ñooy ñi ko xam ne ñoo ko accusé woon. ñu wax ca rapport boobu ni amul seet nañu ba seet waaye amul benn jeexital benn trace ci ni sëriñ bi day def lu ñuy wax guerre sainte maanaam day jël ay ngànnaay loolu ñoom wax nañ ko ca rapport boobu. waaye ñu wax ca rapport ba ni daal waaye tamit defu ko de. amul benn yéene xeex jël ay ngànnaay waaye nag influence bi mu am ak autorité bi mu am dafa jéggi dayoo te loolu daal tiital nañu ba mën naa daaneel suñu suñu nguur gii mu administration coloniale moo tax kon nañu ko sàkkal ay pexe. loolu boo demee ca téere bu ñuy wax Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales ku ñuy wax Omar Ba bind ko daan liggéey fële ci archive nationale loolu di nga ko ca fekk ci lii ma lay wax nii kon ci la. réunion conseil privé boobu taxawal 1895 ñu wax ci ni sëriñ bi moom dañ koy yóbbu exilé ko mu jóge fi xam nga 21 septembre 1895 kon ci gàttal loolu lañu ko tuumaaloon ci gàttal tënk rek ndax bu ñu ko doon topp ci yooyu yi fi xew bari na lool waaye nag dañ koy jël rek ngir indi li nga xam ne nii mooy jihaad bi nga xam ne ñoo waxoon nañu ni moom la doon def ba ñu yóbbu ko ñu xamale namit jihaatam boobu bi mu ko defee yaakaar naa ni ba jóge ca yaakaar naa ni gis nañu résultat yi tey gis nañ ko bu baax a baax fii ñu nekk rek Daarul Moxti yaakaar naa ni boo fi ñëwee di nga xam ne sëñ bi ci jihaad ci xam-xam ak ci diine dooju moo waxoon ci njëlbeen bi loolu ci la nekkoon. am na tubaab bu ñuy wax Didier Amonot français la léegi sax yàlla dogal na mu dugg ci l'islam ba dugg ci yoonu murit tuddee boppam El Hadj Alioune Mbacké muy ku jàmbaar bind na lu bari bind na téere bu ñuy wax vie et enseignement du Cheikh Ahmadou Bamba téere bu am solo la damay wax ni téere bokk na ci téere yu néew yoo xam ne ki ko bind tubaab la te li mu wax ci sëriñ bi ci tàmbalee gi ba ci njalbeen gi lépp macha allah lu rafet la lu baax a baax la ci ànd ki teggin moom laa njëkk a gis ci ku weex ku bind noonu ci sëriñ bi waaye ñi ci des ñëpp ku ci nekk la nga bind ci sëriñ ba am na ci loo xam ne nii
wér na, am na ci lu wérul, am na ci loo xam ne nii dëppoo na ak defar, am na ci loo xam ne nii dëppoo na xëy na njuumte wala ak yàq, ku nekk ak la nga xamee ni moo la taxoon a jóg. ndax xam ngeen ne ñu bari ci tubaab bi dañuy ñëw ci dëkk yi Touba ay Daaru Moxti, Jurbel, Mbàkke, yeneen dëkk yi di gëstu ci sëriñ bi donte du ñëpp nag, waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne nii bu ñu ñëwee dañuy ñëw dégg nga ni dañoo jébbalu, dañoo tuub ngir fexe gëstu. ay sociologue la ñu wax ay anthropologue, ñu ci ëpp buñ demee téere yi ñuy bind ci sëriñ bi moom boo ko jàngee lu doy waar nga cay fekk. donte du ñëpp nag, waaye ñu ci bàyyi xel ba ku fi ñëwati ñu gëstu bu baax ci ban université nga nekk ak ci looy gëstu, ñu yebal la demit ci ñi xam yoon wi bu baax a baax. te téere yooyu bari na ci bari yoo xam ne nii man ba ma leen liiree dañuy wax ni rek damaa taseeg benn waay ci Touba wala ci Daaru Moxti wala ca Njaareem mu wax ma nangam ci yoonu murid mu bind ko. ndax loolu ñoom la ñuy tuddee bu dee ci anglais interview wala yooyu ñuy def entretien, nga xam ne ni da ngay ñëw nit ki di wax ngay bind ñu enregistré ko bu ñu demee teg loolu ñu ci di bàyyi xel bu baax. Didier Amono moom ñuy wax El Hadj Alioune Mbacké ci téeram boobu mu tuddee vie et enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci wax ju am solo ci jihaadu sëriñ bi. boo demee ci page 96 moo ngi wax lii moom Didier Amono mu ni entre la révolte suicidaire des uns et la servilité honteuse des autres, une troisième attitude qu'on pourrait qualifier de juste milieu se vit en effet jour, faite de dignité dans l'attente du secours de Dieu et un ressourcement vers les fondements de l'islam par une quête spirituelle qui mobilisa les meilleurs hommes et femmes de cette génération. mu wax ni ci diggante révolte loolu mu tuddee révolte suicidaire, maanaam kuy fippu te fippu bi daanaka da ngay suicide, da ngay xaru, fippu bi xaru. ci diggante fippu bi xaru boobu nga xam ne ñenn ñi ñoo ngi ko doon def ci kilifa yee ci jamono jooju, ak lu muy tuddee servilité honteuse, mooy ak lu mel ni ak njaam gu ruslu, maanaam topp ci tubaab bi rek yenn gi topp ci gannaawam, lu mu la wax rek nga def, lu mu digal nga lu mu digle nga def, lu mu tere nga ba jàppe leen ni yàlla wala doomi yàlla. xam nga déggee sëñ bi di wax naa wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibhu min malaayika rahmaani. am na ci ñoom ñoo xam ne nii bu ñu gisee ci ca ñooña ca nasaraan yooyu dañuy jàpp ni rek ci malaaka yi suñu borom yi, ndax jamono jooju moom jamono ju doy waar la. tubaab yi moom ku dul sëriñ bi rek moom ñimewu leen ci jamono boobu. mu wax ne ci diggante ñaar ñooñu nag am na loolu mu tuddee moom juste milieu. te juste milieu bi moom mooy lan? mooy nee na juste milieu la boo xam ne nii dafa ànd ak dignité, ànd ak nag lu mu tuddee nag l'attente du secours de Dieu, mooy xaar ndimbalul suñu borom. maanaam bàyyee sa bopp sa borom. loolu mu def istislaam boobu mu def ci digganteem ak boromam, xam ngeen dégg ngeen ko ba tàyyi mu koy wax aslamtu nafsi li rabbin la shabilu ak ba mu jeex yu bari ci Ahmad Souleymane ak yeneen, nga xam ni lu mënti xew moom yàlla la joxoon boppam ci la sukkandiku. da nga katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. da nga musta nangu benn yoon tubaab yi yilif ko wala di ko noote, waaye ci yàlla rek la nekkoon di ko jaamu, gëm ko, wóolu ko, ak damit wakiirlu ci moom, wa may tawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu. kon xam ngeen ni loolu la nekkoon ba Didier Amono nee na ñi gën ci nit ñi ci góor ak ci jigéen ñoo mujj daal di ñëw foofa ci sëriñ bi ànd ak moom loolu. kon juste milieu boobu la sëriñ bi defoon, mooy xam ne ñi yàlla moo leen yàlla moo dogal ñoom ñu nekk fi, nguur ngi du ko jéem a jële ci ñoom, du xeex ak ñoom tant que ñoom ñoo ngi ko bàyyi muy def muy doxal dégg nga programme am boobu di yeesal googu mu yeesal diineem ak di tarbiya ak demit li nga xam ne mënut a ñàkk ci lislaam ñu di ko def, mooy di jullee ko woor yooyu yëpp, di jàng alxuraan yi. jamono boobu ñoo ngi ko doon def te tubaab yi gàllankooru leen. kon loolu Didier Amono wax ju am solo la ci jihaad jooju nga xam ne nii bu mu noppee ku ne xam ne ni sëñ bi dégg mooy muy wax ni dégg nga wallaahu yansuruni, ndimbal loolu Didier Amono di wax wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za naf'in bila darari. za naf'in bila darari boobu nag moo taxoon muy wax ni bi mu jugee rek ngir bëgg a yeesal diine, da nga ko gis muy wax ca xasidaam googu di Jazbul Qulub. dégg nga muy wax ni baada salaatin la tazul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila aydan aw alami. nga xam ni lii may dëgmal muy yeesal sunna si yonente salaahu salaam bu mu am benn métit benn deret juy xam ne nii dina tuuru ci
diirub ma koy def bi ma ko tàmbalee ba bi ma noppee naa ko def ba li ma bëgg lépp ma am ko. loolu ku ne xam na ni jihaadam jooju am na ci najaax am na ci falaax am na ci salaax am na ci tawfiixu boromam subhaanahu wa taala. jihaad jooju nag jihaadu sëriñ bi nag bu ñu waxee jihaadu sëñ bi lan la sëñ bi moom moo wax ni soo leen jugee jëm ci jihaad na ngeen xam ni jihaad ji dee leen ko def ci ñeent ñii dee leen jihaad ak moom. loolu boo leen demee ci téere yu bari ci mu def ci tasawuf di ngeen ko fekk tasawudu shubaan boobu di ngeen ko ci fekk ak yeneen yaakaar naa ni lii may wax moom kilifa yi ak sama mbokk taalibe yi nekk fii moom ñoo ma ko gën a xam fuuf xanaa rek dañuy ci wax ngir fàttaliku dina jariñ ak ma tàmbalee jariñu ci man sama bopp ak ñi ko xam ne dinañ ko dégg ci fu baree bari ci àdduna bi ñoom it ñu mën leen cee fàttali ci ñu ko xam ñu ko xamul lamit ñu mën cee jariñu sëñ bi dafa xam ne summa iza ujtumu ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi mu ne wa huwa la amri al jihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru mu wax ni soo leen jéngee jëm ci jihaad na ngeen jihaad ak ñeent ñi nga xam ne nii mooy moom ñu wax ne daalan muy ñeent yi an nafs al shaytaan al hawa ad dunya ñu tënk ko ci nashhad mu wax ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne nii dañoo war a jihaad ñoom. am na sax bis ma dégg ci kilifa mu wax ni ba naafiq yi di wax ni bu ñu ñëwee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne nashhadu ñoo ngi seede nañu yow ndawal yàlla nga mu ni nashhad boobu na ngeen koy firi ñu ne nashhadu de seede nañu ni moom yow Yonent bi seede ndawal suñu borom nga wax nañu ni. am na xista bu ma dégg ñu ni bi mu ne xaalu nashadu boobu mu ni ko mooy nafs sheytaan hawa dunia kon ñeent ñooñu ñooy noon yi nga xam ne ni moom la sëñ bi wax ni ñooñu ay noon ñooñu la ñu war a xeexal mu wax ni nag ñeent ñooñu nag bu ci nekk ab noon la bu ci nekkit am na kaso boo koy tëj bu ci nekkit am na ngànnaay looy xeex ak moom mu tàmbalee ko ci bakkan mu wax ak nag waxambaane yi muy ndaw yi ndax ndaw ñi ci boppam bokk na ci ñi nga xamee ni sëñ bi yittee woon na lool ngir defar leen ndax xam nga ni na ko boroom xam-xam boo xëyee ndaw moom mooy école bu njëkk xale ndaw it mooy loo xam ne boo ko defaree rek defar nga société boo xam ne nii bu baax la bu mucc ayib bu am yaakaar bu yàqoo nag lépp yàqu na. am na ku ñuy wax Victor Hugo moom la ñuy wax ni mooy poète bi gën a mag ci français yi bind lu bari ci wàllu poésie moom daan na wax ni quand je regarde un enfant il m'inspire deux sentiments de la tendresse pour ce qu'il est et du respect pour ce qu'il peut devenir. Victor Hugo nee na su ma xoolee xale ñaari yëg-yëg sentiment lay mel ni lañ ma yenkeewal benn bi mooy nee na damay am lu ñuy wax tendresse maanaam ñeewantal ci moom. benn bi mooy damay ñeewantal ci moom ñaareel bi mooy damay am ak wegeel respect ci moom ngir la mën a doon ëllëg damay am ñeewantal ngir di mu doon ci jamono bi ndax dañuy gone mooy ku ne damay amit wegeel ngir lu mën a doon ëllëg yaakaar naa ni jëmm ju baax jooju fi jóge bu yàggul ak Cheikh Saleh radiyallahu anhu bokkoon na ci liggéeyam maanaam xale yooyu nga xam ne dañ daan tarbiye di leen nga xam ni tarbiya gone yi moom ak defar leen moom dafa mel ni bokk sëñ bi dénkoon moom la ko dénkoon te loolu it xeex bi nga xam ne jihaad bi sëñ bi def na ko ba nga xam ne suñu borom jël na njubug ndaw ñi ak mag ñi teg ko ci loxo muy lu rëy loo xam ni lu néew la ci nitu yàlla ñu ko fi jiitu woon ak ñu ñëw gannaawam ñoo xam ne suñu borom joxoon nañ loolu ndax di nga dégg mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha wala xadd karam naa boobu xasida googu ba mu koy bind ca géej ga muy ci ay tartar yu metti la ko bind yaakaar naa ne am na sax xissa buñ ci nettali ak sëriñ Ibrahima Fati waaye loolu lépp dañuy bëri guddal am mooy wax ci biir xasida ga nii isrif qulubal aadi an azaya maan li nusrati wahdi bi shiban wa fityana na nga jubal yow suñu borom ci man waxamaane ak borom bi jaaw yi kon yaakaar naa ni xale yooyu sëñ bi fonk na leen lool ba bind tasawudu sixaar bind tasawudu shubaan jazbatu sixaar loolu it gone yi ko ci jàngul woon ñu jàng ko bu baax a baax gëstu ko ndax téere yooyu yëpp sëriñ bi da koo bind ngeen ñu xam ko bokkul ak téere yi ñuy durus nga xam ne ay am daax la ak ay salawaat an nabi sëñ bi wax ne ruumu jihaada nafsi ya shubaanu fa lakumu gadan bihil jinaanu mu ne yéen ndaw ñi na ngeen sàkku jihaad ak seen bakkan
su ko defee di ngeen am àjjana ëllëg. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ngeen ba tey ni bi ñu jigee ci jihaad yooyu xasawaat yooyu ñuy def dafa wax ni jigée nañ ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji. bi ñu ko laajee saxaaba yi lan mooy jihaad ju mag ji mu ni mooy jihaadu nafs jihaadul akbar mooy jihaadu nafs loolu yaakaar naa jihaad ju dundoon la. loolu yonent bi saa sum jundoon waaye Cheikhuna Ahmad al Khadim yaakaar naa ni mel na ni jihaad jooju moo ko taxoon a jóg tey moo ko def dëgg def nga xam ne jihaad jooju mooy jihaadu nafs mooy li nga xam ne sëriñ bi moom la wax ni man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida loolu la ci sësale rek ba mu waxee ndaw ñi ne ngeen jihaad ak seen bakkan wax nee na képp ku dul jihaad ak sa bakkan nee na doo làq ay njariñ waaw da nga dégg alxuraan di wax ni amma man xaafa maqaaman rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa loolu mu wax ni fa di ngeen am àjjana ca loolu boo leen ko defee fa lakum gadan bihil jinaanu bakkan bi nag sëñ bi wax ni fa nafsu bil juu'i tawili tusjanu wa ma laha qaydun siwaahu yu'lanu mu ni bakkan bi nag li ñu koy tëjee mooy xiif gu metti ci loolu lañ koy tëjee ndax bokkoon na ci tarbiya maanaam ab xiif bu diggu doomu boo xam ni daan na ko defal ñenn ñi xiif bu gudd dégg nga gis nga suñu wax sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu wax nañu bi muy nekk gànnaar ab ngëpp la koy jox bis bu jot ba bis ba dellusiwaat waaw kon nga xam ni xiif dafa nekk loo xam ne nii daan na bokk ci tarbiya yi nga xam ne nii daan na sëriñ bi daan ne ko tarbiya ndongo yi mu wax ni amma silaahu allazi qad tamna'u bihi muridan min hudan fa shibahu mu wax ni ngànnaay la nga xamee ni moom bakkan ngànnaay la nga xam ne dina tere murid bi ngir mu am njub nee na loolu mooy regg ndax bakkan bu reggee rek xam nga ni la muy jëm moom mooy foo caaxaan nelaw ak yeneen beneen jihaad bi muy jihaad ak seytaane xam nga ni inna seytaane lakum aduwwun loolu fattaxizu aduwan alxuraan suñu borom wax na ni seytaane mooy seen noon na ngeen xeex ak moom kon moom seytaane sax mooy noon bi nga xam ne bu leer nañ alxuraan da ko wax ni seen noon la sëñ bi wax ni bokk na ci jihaad yooyu nga xam ne nii moom laa leen wax ngeen def ko mooy xeex ak seytaane noo leen koy tëjee ana kasoom mu ni wa sijnu seytaanin bila xilaafi zikrul ilahi al maani al muafi mu ni xeex ak seytaane mooy da nga koy tëj ni nga koy tëjee mooy da nga koy tëj ci zikrullah mooy tudd suñu borom tudd yàlla nee na loolu ngeen di tëjee seytaane wala zikrullahi akbaru la yàlla wax boo leen ko defee rek mu def ngeen li gën a màgg di ngeen demit mucc ci seytaane ñaareel ba muy la nga xam ni mooy ngànnaay bi mu ni amma silaahu allazi yasul bihi muridan fa wal ghuful càggante nag nee na mooy ngànnaay la nga xam ne ni moom la saytaane di xeexee dégg nga murid bi ci boppam kon loolu lu mat a bàyyi xel la ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan dégg nga sëriñ bi wax ni la moom saytaane ni muy tàmbalee xeex ak taalibe mooy li mu njëkk a wax mooy amarahu bi tarki da lay njëkk a digal moom saytaane bi nga bàyyi jaamu yàlla danaa la léegi moom mënoo ko bu ko def waaw sëriñ Saalex am na at moo xam ne nii ci xutbaam yooyu muy def moo ñuy wax ni sëñ bi wax na ni su ma leen digalee wala ma tere leen saytaane mooy ñëw ci taalibe bi ne ko moom de li muy diglee de moom donga ko def moom donga ko man waaw wax say taalibe bi ni ko lii suñu ko mënoon ko lu ñu fiy wut si lu ñu bàyyee suñu kër ndey ak suñu kër bàyyi dañoo xam ne sëñ bi kay moom moo mën lépp lii moo ko man ñun nañu ànd ak moom rek ku dugg ci saxaar doo yenu say bagage ni ñu ko daan waxee daanaka ay yemb da lay mat nga gaawantu ko doo ko teelu booy jàng alxuraan noonu booy jàng xasiida noonu booy zikkar noonu amoo leen looy def di ko teewloo seytaane noonu la lay def boo muccee ca loolu rek mu yóbbu la ci ngistal nee na nga yóbbu ci ngistal nga xam ni li ngay def lépp nit ñi ñoo tax te nit ñi moom wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu mu'minin nga nekk nag li ngay def lépp am ci nit ñi rek bu ko defee am ca taggu nit ñi tagg la ca wax ni kii moo baax moo sell moo ragal yàlla te doo ci am dara ci yàlla kon boo muccee ca loolu nag nee na mu yóbbale ci lu ñuy wax maanaam aawlu yëg sa bopp nga ne daal man maay jàmbaar wax dëgg yàlla man de mucc naa ci yëpp loolu ñu wax ngistal sax nga xam ne nii dafa jafee mucc loolu sax mucc naa ci maay jàmbaar bu ko defee ka def loolu nag jëfam ji daalu yàqu loolu sëñ bi moytuloo nañu ko bu baax mu wax ni nag saafara bi mooy lan mu ni boo leen mëgee mucc ci saytaane nag ñett yi ngeen di def
xusuunukum turran min arrajimi thalathatun fal tafhamu manzumi awaluha almasjidu thumma thani dawaamu zikrillahi ya ixwaani thaalisuha tilawatu alqurani bi tuhri ma tadabburi almaani sëñ bi ne ñett ñi mooy seen tata li ñuy wax rempart barrière seen diggante ak saytaane bu njëkk bi nee na mooy nee na takkook jàkka nii ngeen def waxtu yëpp di ko julli ci jàkka di takkook moom xam nga boo ci nekkee saytaane du am ci yow yoon na waxtu yi moom jigéen a jigéen googu xam ne su fekkee jóge nga ci jàkka ja boo demee ca liggéey ba nga nekk wala nga nekkaat ci say jaamu yàlla ak yeneen diggante bu waxtu woowu ak waxtu bi dara foo xaju fa leneen tamit xaju fa kon loolu dina tax nga mucc ci saytaane ñaareel ba sëñ bi ni moom ñaareel ba mooy nee na zikrullah maanaam nga saxoo zikrullah bi nga xam ne tudd nañu ko moom it sànq ñetteel bi moom mooy alxuraan nee na di ko jàng nag ci sell nag ànd ak laab ba noppi nag di ànd ak tadabburul maani maanaam settantal ay loolu lu mat a bàyyi xel la ndax gis nga alxuraan loolu sëñ bi wax ni kitaabun bihi kitaabu ko diini wa xilli wa munisi hadaani bil haadi wa nafsi bihi zakka dégg nga ci alxuraan la suñu borom sellalee sama nafs dégg nga kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bil aadaa wa zanba wa shirka mu ni dégg nga ci alxuraan la suñu borom taqale ma ak bàkkaar ak zanba ak shirka kon mu ni alxuraan boobu tamit boo ko dee def seytaane ci boppam maanaam du am ci yow benn yoon di nga ci mucc wax na it ni bépp murit boo xam ne nii aju nga ci man ndax li ñu fi wax yépp xam ngeen ne ci aju ci sëriñ bi wala mu wéeru ci sëriñ bi moom dina ci mucc ci yi ñu wax yépp ci noonu yi ndax bu dee seytaane gi ñu wax xam ngeen ni sëñ bi boo demee ci wakkaana xaqan dina ko wax najeyta man bi yataallaqu maa min ash-shayatini fa shukri ismaa yow suñu borom yaa aar waxul sax fii moom wax bokku la sax yi muy ñaan yaa aar mbooleem ñi aju ci man ci seytaane waaye nag at taalluq bi Cheikh Ahmad Bamba loolu la ñu war a lijjanti mooy lan ndax mooy ñëw rek gis ab sëriñ rek ni ko jébbalu naa ci yow rek dem toog fu ñu waxee nga nu murid la bu màggal jotee nga ñëw màggal si waaw loolu du loolu sëriñ bi bu wéeru ci sëñ bi aju ci sëñ bi ak ci wéeru ci sëñ bi am day mandarga waaye loolu it du mawduu bi waaye ñu xam ni sëriñ bi mu waxee ni yaakaar naa ni am na bis sëriñ Chouaïbou mii ku ñuy wax sëñ Ahmadou Diongo ndeysaan sëriñ Chouaïbou radiyallahu anhu di ko wax ni ko sëriñ bi dafa wax ni kullu muridin bi yaluusu yasadu wa innahu min al azamu baadu di ngeen koy dégg lu bari mooy bépp murid bu wéeru ci man rek taxe na sëriñ bi mu waxee loolu ku ñuy wax Baye Ahmadou Diongo moom it rahimahullahu wax ni ko bëgg lool wane ko mbégte sëriñ Chouaïbou bu tegal ko ci ni ko sëriñ boobu wax loolee de moo waxaat ni kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadrusim bépp sëriñ boo xam ne bépp taalibi boo xam ne nii wéeru na ci man nay saxal di jàng gën ji lu ñuy tudd te moom mooy alxuraan kon loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mel na ni kon di saxoo di jàng alxuraan noonu ma ko waxee adim tilaawatan lital kitaabi wala salaasa min ahzaabi ak ba mu jeex ak xasida yi tamit ñu saxoo ko ndax zikrullahi bi xasida dafa boole yëpp dafa boole zikrullah tagg yonantu bi julli ci yonantu bi ak yooyu yëpp sant ko ak yeneen yoo xam ne nii lépp daal ci gàttal moo ngi ci xasida yi mooy boo ci nekkee rek moom it yaa ngi xam nga ni yaa ngi daw saytaane ndax wax na ne wa bi kitaabati rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi kon wax na ni sama xaside yi ci la yàlla di jógee di tarbiye taalibe bi ci boppam taalibe bi jàng sama xaside yi ngir jëm bi loolu it yaakaar naa ne am na ñoo xam ne nii waxtaan nañ ci wala dinañ ci waxtaan ci xaside yi ñu wax ni kon la ca topp ci mooy ñetteel ba mooy hawa di bànneex xam ngeen ni hawa moom waxoon nañ ko sànq wa man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa feneen jannatil ma'wa moom bànneex ak seytaane ak bakkan rawatina bànneex ak bakkan dañoo lënkaloo lool waaye sëñ bi wax na ni li ñuy tëjee bànneex daal wa sijnu lil hawa sukutun amma laysa lahu faidatun wa naama li ñu koy tëjee daal mooy noppi ci lépp loo xam ne nii amul njariñ la nga xam ne mooy ngànnaay la nag nee na moom mooy nag di baril ay wax ci wax yi yoo xam ne ni amul benn fulla amul fayda amul njariñ baril wax jooju nee na mooy li nga xam ne mooy ngànnaay loolu nga xam ne ni moom mooy
gi bànneex di xeex nit ki ama silaahu lazi bihi yasuul shaxsan fa kasratul kalaami fil fudul te loolu yaakaar naa ni bari na ci jamono ji bu baax a baax a baax te jihaad bi sëñ bi doon def ànd koog taalibeem yooyu nga xam ne ni ay junni lañu yaakaar naa ni ñoom de taluñu woon li Cheikh Abdoul Ahad waxan ci jamonoom nelaw guddi moom gannaawam la xew waaye jamono moom taluñu ko woon yaakaar naa ni jamono jiit war nañu bàyyi xel bu baax ci di yar gone yi ak damit gone yi fexe damit bu ñu demee ban xaw a dëgër ñu yar seen bopp mag ñi nag dañ leen a jëlale ci maanaam yi nga xam ne dafa xew léegi te amul benn njariñ ci wàllu suñu boroom wala waaye yonent bi wàllu yoon wii muy ay fo ak i caaxaan ay mbër ay fecc ay way ay yu kenn xamul yoo xam ne ni télé yi nekk Sénégal boo ko ubbee dégg nga ci lool dong la ñuy xëy suba ba ngoon ak i politique ak i yooyu yëpp rek nga xam ni duñu wax ni sax yooyu yëpp amul benn njariñ bu ci nekk muy wàllu ci politique ndax politique moom am na nu ñu ko tuddee woon baat bi ci grec la jógee yooyu yëpp dañ ciy bañ a sori waaye ñoom l'art de gérer la cité waloon waaye léegi gis nga politiciens yi dugg nañ ci yàq nañu lu bari ci réew mi ñi nga xamee ñoom ñooy dégg nga fecckat yi waykat yi ak mbër yi dégg nga ñu baree bari ci fo yooyu xew na ci jamono ji léegi mag ñi sax da ngay gis ñoo xam ne ci loolu la ñuy waxtaanee ak film yu bon yoo xam ne ñoo ngi koy teg ci télé bi te waxtu yan koy teg sax mooy waxtu yi nga xam ne julli day dem lu mel ni julli timis yi nga xam ne ni waxtu dafa gaaw nit ñu toog ak seen njaboot loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci yar ci njaboot yi ak fexe damit wax joo xam ne nii amul njariñ barab boo xam ne amul njariñ ñu bàyyi suñu xel bañ faa dem ku ñuy toogal ñu di ko xam loolu it bokk na ci jihaad bi nga xamee ni jihaatu taalibe bi la ñu wax ni la nga xamee ni moom mooy àdduna nag ndax lii nga xam ni moom mooy bànneex sëriñ bi wax na ni texe sax dëgg ki ko def tuuba li man yaquuduhu xijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu loolu moo ko wax ci masaale wax ni texe ñeel na jaam bi nga xamee ni am xelam moo koy wommat waaye bànneexam du ko wommat xel mi moo koy wommat jëmale ko ci ngërëmul boroomam li tax loolu ndax isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada murid mooy ki nga xam ni sëñ bi ne na jubluwul lu dul ngërëmul suñu boroom loolu dong la lu jublu fu manti nekk damit ci loolu rek ci lay nekk mu wax ni àdduna nag nga xam nit suñu boroom da wax ni falaa taxurrannakumul xayaatu dunya yu baree bari ci àdduna mu wax ko nga xam ni àdduna baat bi rek li muy firi mooy lu ñàkk solo loo xam ni lu gàtt la lu jege la loolu it sëñ bi dañu ko moytandikoo ci fànn yu baree ndax xam ngeen ni moom ci wàllu boppam xam ngeen ni àdduna da koo teel a dug mooyu aqbalati dunya ilay qablu la wax àdduna dama jublu lu njëkk ma dumóoyu ko gannaaw ba mu dëgmal si waat ma nit ma dumóoyu ko wut si suñu boroom mu daal tey wax ni suñu boroom daal saxal ay mayam saxal ko fi loolu muy wax ab xayta zaati ma al ataa yi suñu boroom defal ko loolu ndax dumóoyu gi mu dumóoyu àdduna xam ngeen nit moom it yaakaar naa ni ñeent yi ñu wax nga xam ne lu jafee mucc la suñu boroom muccal na ko ci lor ya ca nekk yépp ba moom moo leen not yaa ma notal seytaane dàq naa ko wa zaxzaxtu lain xam nga dégg nga jaawatu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain maa moom sama bopp wan qaadalil hawa wali safal janaan bànneex bi moom moo ñëw wommatu ko moom jox ma guum gi ni ma maa ngi nii dégg nga daal di jébbalu sëriñ bi kon xam nga ni yooyu da ci muy wajaxla hawaaye fii hawaak loolu suñu borom dem na ba la nga xam ne ni moom mooy ak bànneexam dugg ci bànneexu suñu borom nga xam ni kon kooko lu neex suñu borom rek maanaam loolu moom la nekkoon la mu bëggoon la yonent bi bëggu dégg nga wax na ko ba tey ma abaahu yaa baahu ma yaa baahu abaahu nga xam ni loolu la ko mayoon mooy jël yooyu ñeenti noonu yëpp xeex ak ñoom ba daanal leen dëgmal si suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga yar ci ay taalubeem ak i njabootam yaakaar naa ni tamit àdduna jooju ni ñu ko waxee woon sànq bi fi sëriñ Mor Anta Sali jógee xam ngeen ni ñu bëggoon mu wuutu ko ca fam nekkoon waaye moom ni mu teelee dëgmal si suñu borom ni ko Cheikh Abdoul Ahad nettalee ba muy tool a jug rek nga xam ni booba tàmbaleegul sax yoon wi
àggu fa sori lay wax ni lastu amilu ila li siwa ma yurdi rabbas samawati rabbil ard boo ko bëggee wax leneen lu yàlla yonent bi loolu la lay daal di tegal xam ne la ñoom rek ca la ñu nekk loolu rek ñoom laa gërëm loolu nag awma ci soxla awma ci yitte nga xam ni kon wax nañu ni ba tey adduna soosu sëñ bi nee na am na ak kaso mooy wa sijnu dunya uzlatun bi ilmi wa amalin li wajhi mu'til fahmi amma silahu allazi bihi tubiit fa huwa al muxaalatu fi ghayri mufid mu ni li ngay kaso bi ñuy tëjee àdduna nee na moom mooy beru ci xam-xam ak ci jëf ngir jëmmi suñu borom da nga dundal xam-xam sàkku xam-xam boo noppee nag jëf ndax loolu lay jëriñ te nga sellal ko yooyu muy wax boo sellalee nga dëddu boo dëddoo nga laabiree mbindee fi soo noppee nag nga nekku dëggu ba ni ngay nekkee faiz kon mu wax ni tamit la nga xam ne mooy ngànnaay la nag mooy jaxasoo ci loo xam ne ni amul benn njariñ da ngay seet ka ngay tolloo ka ngay toogal wala tujalis ghayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad na ngay toogoo ki nga xam ne da ngay yokkoo ci moom diine wala xam-xam seetit fa ngay dem da nga naar boobu ba mu ñëwee ci moom mu di ko dénk bokk ci waa Deymaan da koo wax ni ko dégg nga mu ne alayka yaa muxtaari bi ijtihaadi fi kulli saati ala rashadi da koo wax ni ko na nga farlu ci xam-xam ci sa waxtu ndaw boo nekkee sa waxtu mag da nga in tajtahid fil ilmi waxta sighari tanal maqaasida ko waxta kibari kon sàkku xam-xam lu ñoroon sëñ bi la wax na ci yu bëree bari yaakaar naa ni waxtu wi la ñuy njëkkanteel moo tax ba duñ ci bëgg a guddal noonu kon adduna daal ci gàttal lu ñàkk solo ndax yonent bi salaahu salaam wax na ni adduna ndax xam nga bi ko suñ borom bindee da koo peese ak laafu yoo wat ko yonent bi wax ni law kaanati dunya ta'dilu janaaha ba'udatin maa saxa minha nu mu ko waxatee sax kaafirun surbata ma in waaw moo ni maanaam bu fekkoon tolloo nañu rek booba laafiyoo bi nee na yéefar du fi guuxee ndox yéefar ci boppam nee na du fi guuxee ndox moo tax muy wax ni ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir adduna kasob julli la di àjjanay yéefar wax jooju sax dégg naa bi ñu ko dee firi ba ñëw ci sëriñ bi moo wax leen noonu koy firee ñu waxe ko nii dañu leen adduna kasob jullit la mooy jullit bi lépp jullit bi këram mooy ajjana jullit bi dëgg këram mooy ajjana lu ko tee dem ca këram gële di àjjana loolu kaso la ci moom mu ni ko yéefar këram moo di sawara lépp lu ko tee dem ca këram googu kon ajjana la ci moom waaw noonu lu firi ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir yaakaar naa ni loolu liñ ci wax doy na ci ñeent yooyu dañ doon fàttali rek ñu xam ni adduna moom ak bakkan ak bànneex ak seytaane ñoo noonu yi nga xam ne nii sëñ bi nee na ñooñu boo leen bëggee def jihad ju mag ji muy la grande guerre sainte jihad dëggu mooy la lutte contre l'âme charnelle contre la passion profane contre ce bas monde futile et inutile et aussi contre Satan le lapidé moom ñeent ñooñu loolu la ñuy xeexal yaakaar naa ne jihadam jooju bi mu ko defee ba ñëwit am na ci ndam loo xam ne nii ku ne teg na ca bët wax na ne jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wali siwaaye kullu kalbin nabaha sama jihaad jii de bi ma ko defee ba noppi ba mu jeex sama njaay mi ma doon jaay ci suñu borom tonawu na am naa ci ribh ndax moom li nekkoon ribham xam nga ba tey bokkul ak lii ñiy jaayee ko jënd ak yooyu yaxanal di jàppee ab koom ndax xam nga da ngay dégg bu fa bare wa rabaaxee matxun li lazina matxu wax na mu sama bénéfice mooy tagg yonent bi salaa salaam ribhiya xibbi rabbina al ahad li wajhi man laysa lahu kufu an ahad nee na sama tonow sama bénéfice dëgg mooy soppeeb suñu borom bi moom nee na loolu mooy sama bénéfice waaye ku ne xam ne ni loolu mu bénéfice muy bëgg yàlla ak yonentam ak tagg suñu borom ak yonentam ak dundal sunna ak yeesal diine yaakaar naa ni am na ca loo xam ni moo tax mu ne wala si waaye kullu kalbi nabaxa bépp dawkat kalbu boo xam ne nii da ngay di nga mbawee jëm faneen fudul ci man yaakaar naa ni loolu teg nañ ci suñuy bët ndax tubaab yi de bi ñu koy indi njaareem daa wax ni raamu masiri ila Jurbel la la sachi law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naaza'u wa azan wa innahu li ibqaa'un wa ikraamu te loolu boo ko jàngatee bu baax a baax di nga ci gis lu baree bari ci li tax mu ni tubaab yi bu ñu xamoon secret lu tax ñu indi ma njaareem duñu ma ci indi duñu ma ci indi ndax njaareem googu ba mu fay agsi la sachi ca la waxee ne xabiltali min asachin li bal sachi mun na bihan fi zaka ama la sachi 1912 la agsi njaareem suñu borom xamal ko lu baree bari ca lam doon liggéey yonent bi salaa salaam la sachi googu
gis nga ca Balsachi la Cheikh Abdoul Ahad gane sëñ Abdoul Khadir fa la gane sëriñ Saalih fa la gane sëriñ Chouaïbou yaakaar naa boo leen xalaatee ci seenu liggéey rek yaakaar naa ni di nga ci mën a dégg lu baree bari ba tax tamit liggéeyam boobu ba mu demee ba ñëw it daal di wax ni liggéeyam boobu yàlla defal na ma ko sax mu kawe jihaad liggéey bii ma ko doon def ña doon jihaad di jël ay ngànnaay suñu borom defal na ma lu ëpp la ñu amoon ca seen jihaad boobu ja'alta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fii kulli rashad ja'alta sayri fil hajji wal jihaad ja'alta sayri fawqa al hajji wal ja'alta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fii tamaam boobu it yooyu yëpp damit gis naa ko ci mbindum sëriñ bi kon mu wax ni yow yaa def sama dem tukki bii ma tukki woon di liggéeyante salaahu salaam yaa ko def mu gën a kawe aj yaa ko def mu gën a kawe jihaad da nga ci yool ak ci pay da nga ak ci bépp njub yaakaar naa ni tamit jihaad jooju yemuloon ci wàllu ruux et spiritualité am na jihaad gu mu doon def ci wàllu éducation muy jihaad éducationnel ak jihaad culturel loolu it yaakaar naa ni li ñu doon wax sànq mu jëm ci wàllu xam-xam xam ngeen ni ba mu ñëwee ma ni xam ngeen ni bi sëñ bi dellusee ci liggéeyam boobu tubaab yi jëlee nañ ko fi yóbbu ko gànnaar mu def fa ñeenti atam yooyu laata mu faa dem am na sabab ndax bi mu ñëwee 1902 daa tombeek tubaab yi indi ko waaye nag yeneen yi ñu ko doon tuumaalaat damit tàmbalewaat ñuy wax ni ci këram gi ci Daarul Mannaan dafay denc ay ngànnaay dañuy waaj moom histoire bu gudd la ba ñu demee di seet kër ga yaakaar naa ni am na kilifa yu fa demoon am na xam ngeen leen yaakaar naa ba ñu demee di ko seet jënga ci la sëriñ bi sax bind xasidam googu ñu rabbi ma yashrahu seet googu ñu ko doon seet di dañ koy tuumaal ni dañoo day denc ay ngànnaay ca la bi ne xasidam gu sii googu ñu yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw waliju axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu mu ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël yàlla def ko ñett ngeen wax ni man damay jihaad génn ngeen ma wax ni man jaamub yàlla laa te man damay jihaad mu wax ni leen wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu mu wax ni li ngeen wax ni damay jihaad ak jaamub yàlla la abdullahi wax ngeen dëgg waaye nag man ne dinaa leen xamal ni leen dëgg la wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi bi tuqa abdan xadima loon muhaminu shahidu li ngeen wax ni abdullahi laa dëgg la li ngeen wax ni xaadimu rasul laa dëgg la ndax boobu fekk na ba muy dem rek la ko suñu borom xamal bi muy dem ci géej gi ni ko yaay xaadimu rasul mooy àllamani rahmanu safina ani xadimu zil madina kon mu ni waaye nag li may jihaad mooy lan inni ujahidu bil ulumi bi tuqa ci ñaar yooyu laay jihaad dégg nga ñuy dundal sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam suba ak ngoon li ngeen di bëgg duñu ko fi def li ngeen di bañit moom lañ fi def saa su nekk loolu muy jihaad ci wàllu xam-xam loolu it bu ñu ko toppee lu guddee waaye nag dañuy tënk rek ngeen njëkkanteeg waxtu wi loolu ñu ko doon tuumaal ca xasidam googu ba tey ci yaa jumlatan muy ni dafay denc ay ngànnaay mu ni leen kaay leen ma wax leen li ngeen xam ni mooy sama jaasi sayfi allazi yuqiitu la man sallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu al waxidu sama jaasi ji ma leen di goree di leen faagaagal ba nga xam ne ni dootul leen dinaa leen di daanale duma leen tey ba ëllëg saa su nekk ba tey nga gis duma yim leen duma ba dem ci seeni réew di leen duma wahab leen nusrata fil buldaani jamiiha yaa xaaliqal azmaani amee ko fu nekk tawfiqu raafaqani fi baatini wa zahiri wa saanali mawaatini nga xam ni ni ko sëñ bi defaree teralee fii Touba noonu la ko teralee ci yeneen dëkk boo demee États-Unis dem Europe dégg nga dem ci yenn dëkki Afrique ba ci Asie fu nekk suñu borom teral ko loolu mu leen di xamal ni yéen tubaab yi dinaa leen gor seen yu bopp yi ci tawxiid di wéetal suñu borom ndax yéen taslis ngeen di def ñu ne ngànnaay yi nga am nag mu ne wa madaafi allaati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu zikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu maa yuridul wa maaridu mu ni sama ngànnaay yi ma yore mooy lan mu ni mooy alquran zikrun xakimun alquran ji mooy sama zikr loolu mooy li nga xamee ni mooy samay ngànnaay waaw mooy samay ngànnaay muy wax ne ko lan mooy say xeej
mu ni amma rimaahi fal ahadisu lati waradat anil maahi wa ni'mal waaridu wa biha uzahzihu bid'atan qad ahdasu wa biha yulazimuni saidun aabidu mu ni samay xeej mooy xadis yi yonent bi salaa salaam yi nga xadis yi nga dafa rot ci yonent bi salaa salaam xadis yi ci laay jaarale feeñal sunna si yonent bi salaa salaam wa sunnatu insha rabbi ubayinu dégg nga ba jam leen ci ba xeex ak yéen ba daanal leen yaakaar naa ni loolu ku nekk teg na ci sa bët te mënees na koo gisee ci nu nekk ndax moom ña àndoon ak yonent bi salaa salaam mu jël ay xeex ak i ngànnaay moom wax na ni xasidaam yi taxawaay naa taxawaay boobu bindam boobu yaa man midaade ya jaxalte kadima man maahu qad shahidu min xudama loolu la wax kon ñu wax ni ba tey jihaadam jooju moom la sëriñ bi doon def muy loolu ñuy wax jihad of the pen mooy jihaad ci bind te xam nga anglais yi dañu am benn wax proverbe maanaam li ñuy wax wolof njaay nee na ñoom dañuy the pen is mightier than the sword nee nañu maanaam tubaab yi français yi moom la ñuy wax la plume blesse plus que l'épée nee nañu xalima moo gën a mën a gaañ épée loolu tubaab yi ñoo ko wax anglais yi nag ñoom ñu ni xalima moo ëpp doole damit maanaam ci ngànnaay kon ñu wax ne xalima googu sëñ bi doon bind ca la doon sukkandikoo di xeex ak tubaab yi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu boroom di ko wéetal dégg nga di xamle ponk yi lislaam di defar doomu aadama ba ñu nekk ay mu'min ay muslim mu'minun muhsinun dégg nga muhsin ba noppi nag nekk mudmin loolu yaakaar naa ni sëñ bi def na ca jéego yoo xam ne ni ku ne gis na ko waaye sëñ bi yemuloon ci loolu ñuy wax jihad rek par la plume waaye jihad par la langue loolu it sëñ bi dafa noonu ndax am na tomb yu baree bari yoo xam ne daan na ko def ngir laabire taalibe yi ndax daan ba mu waxee ni wa tarkuna al kaziba ya ixwaani afdalu min tilawati al qur'ani bàyyi wax lu dul dëgg sëñ bi nee na moo gën jàng alxuraan dacaa teg ne summa nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaari fil kufaari di laabire mbindeef yi loolu ci boppam nee na ngir laabire mbindeef yi daal moo gën jihaad ak yéefar yi li jihaad di yéefar yi baax nee na xamle sa mbokki taalibe yi mbokki jullit yi laabire leen ci diine moom moo ko ëpp moo tax ba loolu dinaa ci indi benn wax rek ngir jataay bi daa xat bokkoon na ci laabire yooyu mu daan def jihaad ci wàllu làmmeñ saa su nekk am na bis mu wax ni jullit dëgg de li muy def mooy juróom-ñeent yi lay sàmmoonteel mooy na ngay ci dundam fii ak fële nee na ngay ragal yàlla na ngay ragal ko ragal yàlla na ngay ragal ko ragalul yàlla nee na ngay loo man nee na loo xamul bu ko wax loo mënul bu ko def loo moomul na nga fa bàyyi te na nga sori képp ku bon ak fépp fu bon ak lépp lu bon loolu it bokk na ci nga xamee ni daan na ko wax ci tombam yooyu am na it bisit mu tomb ñetti tomb booba daa am ku ñëwoon jox ko addiyee fasu naaru góor mu ni ko xaaral ma jox law sàll daal di rëdd ñetti rëdd ni ko àdduna de ñett yi moo fi nekk li mat a def li mët a def ak li ëpp a def li mat a def mu ni ko mooy jaamu yàlla li mët a def ñaareel bi mooy fo ñetteel bi li ëpp a def ba mu ci accès da koo far da koo far maanaam da ko effacé ni ko loolu moom bu ci sa xel sa xalaat bu ko sa xel xalaat ndax moom daanu woon tudd safaan yooyu maanaam mooy yàlla daanu ko woon tudd maanaam li mat a def mooy jaamu yàlla li mët a def mooy fo li ëpp a def nee na mooy yàlla kon ñu xam ni tarbiya boobu daal noonu la ko doon def ñuy boole jàng ak jaamu yàlla ak liggéey da nga taxawal daara loolu maa ngi jëm ci dama koy gàttal rek ci wàllu éducation bi ak wàllu social wàllu tarbiya ak wàllu culturel bi yëpp ñu far ko boole ndax bi muy ñëw it xam nga ni tubaab yi bokkoon na ci seen colonisation xam nga colonisation dafa amoon ñaari xeej am na ci bu daan wax colonisation lu ñuy wax direct rule wala indirect rule maanaam administration directe ak indirecte administration directe nag moom la dégg nga tubaab yi doon def français yi administration indirecte moom la britannique yi doon def ñooñu moom bi ñu ñëwee xam ngeen ni réew yu bari ay Afrique du Sud ak yooyu yëpp yeneen ak yeneen Nigéria yooyu Ghana Afrique du anglais yi ñoo leen coloniser waaye ñoom la yitteeloon mooy jël ressources yi rek ressources naturelles yi ngacc ci Afrique ba mu jeex dem tubaab bi nag bu ñu ñëwee dañoo wees woon loolu dañoo bëggoon coloniser xel yi am na ku ne wax Ngugi wa Thiong'o benn écrivain Kenya la
bind benn livre bu xoromo moom bañkat la woon tudde ko Decolonizing the Mind nee na nañ décoloniser esprit ndax xel yi dañ ko ma ne ko moom lay ca britannique la bokkoon waaye yaakaar naa ni Afrique francophone moom la ko waroon a wax ndax ñi gënoon a assimiler fi lañ nekkoon waaw ndax ñi daan xeex négritude xam ngeen ni muy Léopold Sédar Senghor Gonda Damas di ngeen ko jàng ñi nekkoon ci lycée yi dégg nga ak Aimé Césaire ñu bind ay téere yu bari di xeex muy négritude wàllu nègre wàllu nekkum nit ku ñuul maanaam di exalter beauté nit ku ñuul yaakaar naa ni ñooña lañ ci doon ñu bari doon nañu ci def ay jéego waaye ñoom fekkoon na sax ñoom ñu assimilé ndax ñoom ñu ca bari da nga ci làkk tubaab bi la nekkoon di ngar-ngari ci tubaab yi la ñu nekkoon di leen di tagg seenu làkk wi da nga ay soxna yu tubaab la ñu yoroon da nga yooyu yëpp ñoom ñëpp ca loolu la ñu nekkoon waaye dama dem ba gis ni ñoom am assimilation culturelle am na ci ñoom ñu di ko def waaye négritude boobu yaakaar naa boo demee ci Masalik benn bayti sëñ bi rek moom résumé na négritude bi yëpp mooy walay su yuy judu sawaadul jismi safa atal fata wa su al fahmi yaakaar naa ni loolu rek wane ni nekku nit ku ñuul moom taxul nga doyede wala nga ñaaw dégg wala yooyu yaakaar naa ni nit tubaab yi ba ñëwee seen mission civilisatrice lañ fi indi mooy jàpp ni Afrique terre inculte la mooy li ñuy wax théorie tabula rasa Afrique table rase la amuñu culture amuñu cosaan amuñu aada suñu islam bii sax l'islam noir lañ ko doon tuddee islam noir ndax xeeb nit ku ñuul sëriñ bi mu ñëwee ci wàllu culture yaakaar naa ni ku ne gis nga jihaad bi nga xam ne ni def na ko ci muy xamal taalibe yi seen bopp ñu xam ñoom ñooy ñan ndax xam man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu boo xamee sa bopp rek da ngay xam suñu borom te murid yi yaakaar naa ne ba léegi suñu borom def na ca ñoom yaakaar naa ne ñu xam seen bopp xam li leen war ak li leen warul nga xam ni tubaab bi yaakaar naa ni léegi ñu baree bari dinañ ko jàng ba am ci lijaasa yu bari nekk ci réew mi ak bitim réew waaye la nga xam ne ndono la doon sëñ bi bàyyi loon moom yaakaar naa ca la ñu nekk ba léegi muy maanaam xam sa cosaan xam sa aada fonk sa culture loolu it yaakaar naa ni bokk na ci éducation jihad éducationnel ak culturel ndax tubaab yi bu ñu ñëwee xam nga école des fils de chef looloo taxaw ñu taxawal ko ngir jël ñi nga xam ne yoroon kilifa ci wàllu àdduna ñu jël seeni doom dugal ko fa moo taxoon ñu baree ca ñoom jàngoon tubaab ngir bëgg a xeex agression culturelle boobu loolu Robinson moomu bind na ci ak ñeneen ñu baree bari dañ koy gàttal rek ndax waxtu wi moo ngi jege moo tax duñ ci bëri indi kon yaakaar naa ni loolu bokkoon na ci li nga xamee ni jihaadu sëriñ bi la am na ku ñuy wax Peter Clark moomu ab anglophone la am na téere bu mu bind bu mu ko tuddee West Africa and Islam maanaam aw Afrique sowu jant ak islam moo ngi ciy wax loo xam ne nii bu ñu ko dëppalee ak lii ñuy wax yaakaar naa ni dina ko mën a firndeel Peter Clark dafa wax ci téereem boobu page 205 ni the Mouridia moreover offered those who oppose the colonialism a society, a community and an authority structure which at least at the more immediate local level were Islamic and indigenous rather than non-Muslim and alien nee na yi nga xam ne mooy yoonu murid bi sëriñ bi defee jihaadam ji ba noppi dafee indi dégg nga maanaam lu ñuy wax benn structure anticoloniale ñoo xam ne nii li ñu doon def ak li tubaab bi doon def dañoo diamétralement opposé indi fi benn communauté ak benn structure autorité boo xam ne nii nee na ci wàllu local ak ci wàllu colonial ci jamono boobu nee na lu islamique la lu diinewu la waaye tamit lu indigenous la mooy lu original la xam nga yoonu murid dafa original ndax jéggaane wuñ ko fenn yeneen turux yëpp ña ko sos yëpp dëkkuñu ñu baax la ñu woon nag radiyallahu anhum waaye ñoom ñëpp dëkkuñu ci réew mi kon sëñ bi mooy ki nga xam ne moo nekk ci nii ndax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi kon yaakaar naa ni tubaab boobu loolu la seedeel mu ni lu yoon wala yoonu murid yoonu bu diinewu la waaye yoon it bu local la daal home grown ni ngeen koy waxee Sëñ Lamine Touré ci wàllu social boobu yaakaar naa ni mënees na ci wax lu bari waaye économie yi tamit mënees na cee wax lu bari ndax yaakaar naa ni éthique du travail ñu baree bari bind nañ ci Cheikh Tidiane Sy bind nañ ci moo bind la confrérie sénégalaise des mourides Cheikh Tidiane Sy nekkoon na fi ministre xam ngeen ko intérieur ak yëpp ak ku ñuy wax Donald O'Brien the Mourides of Sénégal tudd na ci lu bëree bari ci wàllu économie ci jihaadu sëñ bi boo leen ko gëstoo di ngeen ko ci gis am na tamit ku ñuy wax Victoria Ebin ak Robinson ba ci Cheikh Babou moom it bind le jihad de l'âme moo ngi njëkk a bind fighting the great jihad ñoo ñëpp tamit bind nañ ci waaye ñu waree ne 1926 sëriñ bi muy tabax jumaay Touba
kenn ku nekk dalaa woowoon ca taalibe yi ñi nan leen woo ñu wax leen ñu joxe ñaar fukk ak juróom-ñett xam nga mooy xurufi Tuuba ngir ñu barkeelu ci liggéey bi ñu noppee mu dajale leen ne li ma ci jublu du dara lu dul bëgg ngeen moom seen bopp ba nga xamee ne liggéey boo leen di liggéey te boo lëgatee ni da ngeen di def nii ba tubaab bi du leen sañal benn nguur du leen sañal yaakaar naa ba fi mu ne nii gis ngeen liggéey bi sëñ Cheikh Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér moom it moo ngi koy def ci Touba ak ci Ndakaaru yaakaar naa ne ba léegi loxol taalibe yi rek ñoom ñoo ci def ak loxol jullit yi loolu it mooy moom sa bopp te loolu amono moomu dijee amono moomu wax na ci wax joo xam ne nii ci jihaad socio-économique bi lu am solo la ndax dafa wax ni ce qui semble parfois distinguer le mouridisme des formes antérieures du soufisme est essentiellement dû aux réalités économiques et sociales particulières du Sénégal qui ont conduit les mourides en tant que dépositaires sociaux de la tradition à dépasser parfois le simple rôle d'éducateurs culturels, spirituels et moraux pour se préoccuper également de la vie quotidienne de leurs talibés, souvent démunis dans un pays économiquement fragilisé et sociologiquement déstabilisé par une colonisation encore récente. Page 285 dijo amono moomu nga xam ne léegi El Hadj Alioune Mbacke la tudd dafa wax ni yoonu murid li ko wutalee ak yeneen yoonu suufi turiq suufiya yi mooy yoon la woo xam ne nii nee na dafay jël tasawuf boo xam ne nii da koo méngale ak réalité économique ak sociale yi amoon ci Sénégal fexe tamit Sénégal seen cosaan ñu conservé ko seet li ci dëppook diina ñu téye ko la dëppoo la diina ñu teg ko fële ba noppi nag sëriñ yi néewuñu woon rek ay éducateur culturel bokkul ak culturel culte maanaam nekk ci daara yi rek ak a jàngale toog ci jàkka yi waaye nee nañu sëriñ yi fi ne woon dañoo nekkoon ñoo xam ni ñu jige woon société bi la ndax am na ci ñoo xam ne nii jihaad dëddu bi ci gën mooy bi nga xamee ni kiy dëddu mën naa dëddu ndax dëddu àdduna ni ko sëñ bi wax ci Masalik mooy rek wàcc àdduna tarkuwaa bi xal bin la wax li samat nga bàyyi ko ci sa xol ngir fexe am solo ci sa société être utile à sa société sa communauté da nga saydul xawmi xaadimuhum yaakaar naa loolu am solo mu wax ni nag réalité yi amoon ci wàllu sociologie ak ci wàllu colonisation ba réew mi néew doole ci wàllu économie nee na sëriñ bi fexe na ba taalibe yi ñuy nangoo liggéey di bay di dundee ba li ñu bëgg a taxawal lépp ñu taxawal ko te yoonu tubaab bi néew ci yoonu nguur gi néew ci xam naa dañuy jeexalee foofu ci indi benn kii boo xam ne nii yaakaar naa ni lii ku ñuy wax David Marans tamit indi na ko moo bind peace is everything moom it ab tubaab la wax ni jàmm mooy lépp waaw jàmm mooy lépp indi na ci tamit ci wàllu sëriñ bi jihaad jooju muy def ci wàll. kon ci turu mu assasatul Wafa bi huququl iman ñoo ngi ñaan yàlla fay la gën jaarafiti fay te liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey te lépp ngir dundal li nga xamante ne moom la fi maam bàyyi woon rek loolu liggéey boobu yàlla na ko yàlla àggale te fay la ci ngën jaarafiti fay. kon xam naa ne ginnaaw waxtu yi dafa xaw a gàtt am na ay laaj yoo xamante ne jëmoon na ci waxtaan wi sax waaye xam naa ne incha allah ñu jéggulu ci mbokk yi ndax dafa am laaj yoo xamante ne rotoon na fi lu jiitu tey te jëm ci wàllu fiqh su ko defee dañuy jox ñi nga xamante ne ñoo war a tontu lenn ci laaj yi fiqh yooyu rek ñu jukki ci lenn ci laaj yi tontu ko xam naa ne lépp du fi xaj sax waaye ñu am ay laaj yoo xamante ne rek waa fiqh danañ ko tontu ci bu jëm ci laaj yi nga xamante ne laajoon nañ fi ci ñetti fan yi nga xam ne moo weesu. tontu ci lenn ci laaj yi fiqh yi ba nga ñu dugg ci loolu nag ñu xamal leen ne laaj yi fiqh yi dañ cee taxaw def ci ab gëstu suñ kem kàttan gannaaw loolu nag ñu yit ko suñ jàmbaar ji sëñ Abdou Rahman mu def ci ay leeral gëstuwaat bu baax moom itam ba mu gën a leer su ko defee lépp rek ñi di ko tontoo ci ngiiru ak imaamu Malik nga xam ne ku ci dégg sa laaj mu joyanteeg loolu nga xam ne ngiiru imaam Malik moom li ñuy tontu rek moo ci wér waaye lu bokk tëggoog rek xëy na kon day ci beneen ngir su ko defee kon ñi tàmbali liggéey bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين mbokk yi julli ni ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman di leen ndokkeel ci weer wi tedd wi di shahru Ramadan kon xam naa suñu Abdou Lahad dañuy dugg ci laaj yi ndax waxtu wi xat na laaj bu njëkk bi mbokk mi nee na moom dafa woor waaye daa dugg ci marché bi di tafu poosu jàmbur yi maanaam di jël alali jàmbur mu laaj ba xam ndax loolu dana yàqu kooram wala déet.
waaw ki nga xam ne dafa woor ci ramadaan di sàcc koor ga moom maanaam koor gi baax na dara néew ci waaye nag am na bàkkaaru sàcc te itam tiyaabaam dana gën a wàññiku ndax càcc googu mu def kon sàcc ci ramadaan moom yàqut koor dara néew ci bàkkaarub ramadaan rek maanaam bàkkaarub sàcc rek moo ko ciy fekk waaye du yàqu koor gi. jërëjëf laaj bi leer na tontu lii tam masha Allah kii nee na moom dafa woor ci weeru koor waaye du doon gàllax na ko far yàlla dogal nag muy sikki sàkk ba xam am na lu jàll wala amul lu jàll muy laaj ba xam loolu lan la ko ci lislaam wax. maanaam ki nga xam ne dafa woor ci ramadaan di galaxndiku naka muy galaxndiku rek di sikki sàkk ndax jàll na wala déet kooku dañ koy wax ne jàppal wax ji gën a wóor ndax as sàkku ka yaqin jàppal wax ji gën a wóor ne am na koy jàll su ko defee nga jàpp ne fan boobu da nga ko war a fay lu may nag yow li ngay gaar ci sikki sàkk daa bari xam ne li ngay sikki sàkk dafa bari kon su boobaa dañ ngay wax nag rek bis boobu sax jërul fay waaye su fekkee ne moom lim ngay gaar taxu koo bari moom ndax dañ ngay wax ne la li ngay sikki sàkk da ngay jàpp ne rek la gën a wóor li gën a wóor mooy nga fay bis boobu. jërëjëf tontu bi leer ba tey mbokk mi nee na moom biñ ñëw suba la weer bi dafa yéene nag insha allahu rabbi fas yéenaa war weer yëpp nga xam ne léegi nag bi mu xëyee suba moom bi jant bi faya su xare daa fanaanee nelaw ba jant bi so muy laaj ba xam ndax borom baax na wala. maanaam su fekkee ne dawagoon na yéene ji njëkk fajar di jon moom nelaw gi mu nelaw bëccëg gi ba mu jeex tàkk du yàq dara ci koor gi xanaa li koy war rek mooy saa yu yeewoo na fexe fay boru jóg yi nga xam ne ñoo ko rawoon ci bëccëg gi waaye nelaw bëccëg gi ba mu jeex tàkk moom du yàq dara ci koor gi. jërëjëf ba tey mbokk mi nee na daa fàtte woon a julli suba bi mu koy fàttaliku ci bisub ajjuma julli nañ ajjuma ba noppi waaye nag laataa jant bi so mu ne man kat fàtte woon naa julli ma woon suba loolu loo ko ci wax Sëñ Abdou Lahad. maanaam ki nga xam ne julli wutoon suba gannaaw bi mu sëlmalee ajjuma ci la fàttali ko ne man de julli ma woon suba kon su boobaa xam nga ajjuma moom mbooloo koy def kon su boobaa du ko mën a julli ajjuma waaye tisbaar gi danañ sopp ci moom mu baamuwaat ko koo xam ne dafa julli ajjuma ba pare ba julli taksaan fàttali ko ne moom de julli wutoon suba kon de ajjuma ji moom du ko mën a baamu waaye nag danañ sopp ci moom mu baamuwaat tisbaar googee gannaaw bu jullee suba ba pare. waa de laaj bi leer na tontu li am na solo ba tey mbokk mi neen daa bëgg nga leeral ko lan mooy màndargay al muridu sadiq maa hiya alaamatul muridu sadiq moom lay laaj. sifaatu muridu sadiq Sëñ Tuubaa nee na arbaa la nasamtuha xawfa ixtiraarin maanaam melay murid sadiq ñeent la bi ci njëkk mooy sopp sab sëriñ te dëggal ko loolu mooy melo bi ci njëkk mooy da ngay sopp sab sëriñ te sopp nga ko sopp itam nga dëggal ko bi ci tege mooy ngay topp ay ndigalam muy ñaar bi ko ñetteel mooy nga bàyyee di ngat sab sëriñ doonte day ci biir bi ko ñeenteel mooy nga bàyyee tànnal sa bopp lu sëñ bi tànn rek nga jàpp ne moo gën ci yow te nga bañ a tànnal sa bopp loolu mooy sifaatu muridi sadiq. jërëjëf Sëñ Abdou Lahad tontu bi leer na ba tey kii nee na moom bi mu doonee mu kallaf daa fàttali ko ne man kat defoon naa ay bàkkaar bi ma doonee gone muy laaj ba xam ndax bàkkaar yooyu yoon dana ko topp walla. jamono yi mu nekkee ndaw moom bàkkaar bi mu def te fekk booba kàllafeegut kooku des ko ci topp dara bàkkaar bi mu defoon ci jamonoy ndaw moom jamono yi mu ko fàttali ko te fekk mu nekk kàllaf moom suñ borom du ko ci topp dara ndax booba nekkagun mu kàllaf. jasaakallahu xayran ba tey kii nee na daa am koo xam ne nee na daa wut jaasi song ko bëgg koo rey far yàlla dogal moom tey mu jëflante ak moom rek laataa mu agsi kawam mu dóor ko mu dee lu ko ci lislaam di wax. atte bi mooy koo xam ne nit dafa ñëw ci moom bëgg koo rey dañ koy wax ne ko su fekkee ne am nga menn pexe moo mën a def ba daw ba mucc nga def noonu su fekkee ne amul menn pexe nag moo mën a def ba raw kon suubaa nga daal di dal ci kawam rey ko dara ñëw ci waaye su fekkee ne am nga menn pexe nag foo mën a jaare ba mucc mbaa mën ngaa daw ba génn moom noonu ngay def soo amul benn pexe nag moom mën ngaa dal ci kawam rey ko
loolu dañ ciy tegtaloo ci hadiisu Abu Hurayra